Kaymor TV, la télé de la commune de Kaymor. Mooy seen télé bu bees daw leen ngeen ñëw abonné ci seen chaîne YouTube Kaymor TV télé bu ñëw ngir dëggal leen information yi nga xam ne mooy am ci commune bu Kaymor moo xam ñaati village yu nekk ci commune bi ak ñetti village yu nekk ci commune bi daw leen ngeen abonné ci seen chaîne YouTube Kaymor TV. mbuumu jàmm bu daggee nit ñi lañuy xam nan lañ koy féewalee indépendance Sénégal dañoo xam ne lu am solo la ci sénégalais yi lee képp ku fi daal di yeewoo bu indépendance ñëwee lim lay fàttali ko muy taarixu Sénégal nu mu def ba am li mu am tey jii le Sénégal de la colonisation à l'indépendance tey jii ñu xam ne fu mu aw depuis mbuumu jàmm nga balaa moo dagg ba fu mu ne nii ñuy àddu nii muy indépendance gi lee ca loola depuis Senghor ba Macky Sall ñu daal di xam ne ku nekk ci ñoom li nga daal di def ci réew mi lee ak liñ cay daal di yokk feetu indépendance ambiance gile ñu koy daal di dund boobu ba tey ci taarix en 1926 fondation ay comptoir commercial muy ay comptoir coloniaux yi nga xamante ne français yi ñoo ko daal di taxawal fii ci Sénégal atum 1659 la ñu daal di fondé li nga xamante ne moom mooy Saint-Louis Dakar en 1857 capitale yoppoon solo ci ñoom mën nañ cee lim Saint-Louis Dakar Gorée ak Rufisque ñu ko daal di fondé en 1880 ñu daal di xam ne statut commune en plein exercice la ñu daal di amoon ci citoyenneté français ku ci daal di juddoo ci at yooya yow français nga doo sénégalais at googa mu ngi tombeek ci 1872 tamit Sénégal bokkoon ci AOF muy un gouvernement général de l'Afrique occidentale française ñu daal di xam ne ñoom ci seen bopp seen siège Dakar fii la nekkoon ñu ngi ko daal di fondé en 1895 ci atub 1914 la 4 communes yi di Saint-Louis Dakar Gorée ak Rufisque la ñu daal di boole woo waaye ñuy daal di xam ne Blaise Diagne mii nga xamante ne moom mooy premier député africain ci l'Assemblée nationale moom nag dafa daal di jouer rôle bu important ci recrutement des tirailleurs sénégalais ngir ñu participer ci première guerre mondiale ca loola en 1946 ñaari député yi di Léopold Sédar Senghor ak Amadou Lamine Gueye ñoom ñoo participé ci création l'Union française ca la loi bi ñi ñuy wax loi Lamine Gueye dala daal di juddoo en 1946 ci xeex gi ñu doon xeexal askanu Sénégal gi lee Léopold Sédar Senghor daal di créer en 1948 ab bloc bi ñu woowee bloc démocratique sénégalais voilà ca lañ commencé di laajee indépendance Sénégal waaye français yi lee en 1958 ñu daal di accepté def ab référendum ngir sénégalais yi daal di voté ànd nañ ci li ni mel ngir Sénégal nekk ab république autonome bi nga xamante ne ci communauté française lay daal di bokk ca at googa sénégalais yi daal di voté oui ndax bokk ci république autonome bi nga xamante ne dafa bokk ci communauté française ca la Sénégal créé ak Mali benn fédération du Mali bi nga xamante ne moom mooy dimbali waa Mali ba ñu am seen indépendance en juin 1960 daal di ko déclaré en août 1960 gannaaw gi ñu daal di déclaré fédération Mali gi ni mel Léopold Sédar Senghor ñu daal di ko élire premier président de la République du Sénégal en 1960 loola première célébration bi ñuy célébrer 4 avril ñu ngi ko daal di célébrer le 4 avril 1961 muy at ga ca topp depuis boobu ba tey at gu jot dañ koy daal di célébrer mu am fête mu ñàkk am fête waaye ca loola lu ñenn ñi di wax li mu daan am ndax mi ngi am ba tey jii xumbeel ak dayoo gi ko sénégalais yi joxoon ba tey jii ñu ngi ko am ahanka yi ndax saa su ne dañuy gis ab yokkute ci fête gi lee l'indépendance du Sénégal depuis Senghor ba Macky Sall jàpp Abdou Diouf Abdoulaye Wade ñëw ci Macky Sall dañuy daal di célébrer ni ni mel génne suñu armée ya woon askanu Sénégal ak àdduna wërngal këpp gaynde dëgg gi ñuy daal di wuyoo fu ñu toll ci ñun ñu daal di am ay coppite yoo xamante ne def nañ ko ci défilé gi lee naam du armée dong moom mooy défilé ay ñëppay défilé muy élève bi lee muy retraité yi lee muy tambour major yi nga xamante ne bari moo leen doon yóbbu di seetaani ki xumbeel ak rumbaay yu am ci Sénégal gi
muy bésu mbégte ñu daal di xam ne répétition générale saa su ne day daal di am ñu amal ko base aérienne bu Ouakam képp koo xamante ne da nga daal di bokk ci ni mel da ngay daal di ñëw wone itamit ci kanamu njiitu réew mi bu daal di ñëwee lan nga fay daal di wone ci cadence gi ñi daal di àndal waaye tamit di wone itamit ñoom fan la ñu daal di féete ci mbir mi la décoration place ga ginnaaw peinture ak bépp garab ba ca daal di ne setal yi fa ne drapeau yi ñuy daal di sampak ni mel mooy daal di taaral bërëb gi le ku fa romb xam ne fii rafet na lool taaru gi muy daal di taaru moo tax défilé ga day daal di neex veille ga bu fekkee di 4 avril suba la muy 3 avril ay veille la ñuy daal di def nit ñi di def ay feu de camp waaye ñuy xam ne ñenn ñi dañuy daal di jóge seeni camp muy ay camp militaire yu nekk ci biir Sénégal wala ci Ndakaaru dox ba place de l'indépendance loola le président de la République du Sénégal bari di génn di wax ak askan wi le veille 4 avril ëllëg sa ay fanfare militaire muy ay son ak i tonalité yoo xamante ne da lay jox envie défilé mooy daal di lancer défilé civil yi le élèves étudiants le service civique national la Croix-Rouge les agents à la sécurité de proximité les anciens militaires et blessés de guerre loolu lay commencer nag ay motards bu ñu jàllee force de défense et de sécurité avec l'escadron blindé de la gendarmerie nationale et s'en suivent entre autres les détachements du bataillon d'artillerie du génie militaire et des forces spéciales la brigade des sapeurs-pompiers suivi de la police également avec l'escadron motocycliste après cela défilé à pied avec les écoles militaires et paramilitaires en commençant par la Prytanée militaire suivi par l'école militaire de santé, l'école des officiers d'active, l'école de l'armée de l'air et celle de la marine nationale. Sans oublier le détachement des élèves officiers de police, mais aussi la garde présidentielle, moom la ñuy woowee les gardes rouges, et la légion de la gendarmerie d'intervention, du bataillon de commando, ainsi que des forces spéciales, air, mer et terre. Après cela, l'administration pénitentiaire et celle des douanes, la direction des eaux et forêts et de la conservation des sols, celle du service national de l'hygiène, vont tous répondre présents. Cadre fun, chaque fois avec la présence des majorettes de l'institution Notre-Dame et celle du lycée de Kennedy pour amener leur sauce. ca loola ñuy xam ne majorette yooya orchestre bi muy tambour major Doudou Ndiaye Rose moo leen bari di tëggal ba fu mu nekk nii ñu daal di xam ne ni mel mu nekk li nga xamante ne dañ koy xaar ba nëgëni 4 avril ren ji ñuy ñaan yàlla mu sotti ci ndox mu sedd ba mu mel na mu meloon. Commando,